أنت السلفي، أنت على منهج السلف. bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma baad. mbokk yi ginnaaw sant sunu borom subhanahu wa taala di julle ko selmal ca yonentam kon ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñu amal ci téere bi di al irshaadu ila saxiix al ictiqaad wa raddu ala ahli shirki wal ilhaad li cheikh Saalih ibn Fawzaan ibn Abdillah al Fawzaan xafidahu llahu taala. sunu jotaay bi mujj tàmbali woon nañ al fasl al awwal te mooy xët wi njëkk mu jagleel ko téere bi te mooy al aqidatu al islaamiya, mooy pas-pas waa lislaam. waa lislaam dañoo am seen pas-pas, waxoon nañ ko ci jotaay bi weesu, te mooy pas-pas bi alquran jàngale ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. jotoon naa leeral loolu ni pas-pas boobu moo taxoon yàlla yónni yonent yi alayhim salaatu wassalaam, waaye tamit moo taxoon yàlla wàcce téere yi masa wàcce yépp mu waral ko ci mboolem jinne yi ak ci mboolem nit ñi. naam, gannaaw loolu ba mu waxee loolu ba noppi ak la koy layal, mu ñëw nag wax ñu njariñu pas-pas bu baax, njariñim am, ngeneelim am. tuddoon na ci ni bokk na ci ngeneelu pas-pas bu baax, pas-pas bu mucc, mooy dafay sàmmal nit ki dereetam ak alalam. maanaam day tax sa deret ak sa alal nekk lu ñoŋ. loolu ci ngeneel la bokk. bokkoon na ci lim tuddoon ni pas-pas bu baax, pas-pas bu wér day musal jaam bi ëllëg yowmal qiyaama ci mbëggalum sunu borom tabaraka wa taala. ay jaam bi dajeeg boromam tabaraka wa taala yóbbaale pas-pas bu baax, pas-pas bu mucc, jaam boobu day mucc ci mbëggalu boromam tabaraka wa taala. bokk na ci ngeneel yi mu waxoon mooy pas-pas bu wér, pas-pas bu baax day faral jaam bi ay bakkaaram. waaw maanaam jaam bi bu dajeeg borom bi tabaraka wa taala ak lu mu mën a yóbbaale ci bakkaar nag, bakkaar bi mu mën a toll na toll ni suuf ci bariwaay, waaye fekk mi ngeeg pas-pas bu wér, pas-pas bu baax, maanaam bakkaar yooyu lu ñuy bari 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 bakkaaru bokkaale nekku ca, yàlla da koy jéggal subhanahu wa taala. loolu ci ngëneelu pas-pas bu baax ci la bokk, te mooy bi bokk na ci ëpp solo. mooy jaam bi moom lii tax mu jot yërmande boromam tabaraka wa taala mooy mu yóbbaale pas-pas bu baax. waaw bu yóbbaalewul pas-pas bu baax dajeeg boromam, kooku du am yërmande yàlla subhanahu wa taala. yërmande yàlla li muy yaatu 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 yaatu, waaw yërmande yàlla li muy yaatu yaatu nga xam benn yërmande la wàcc fii ci kaw suuf, la fa des lépp yàlla am na téeméeri yërmande, mu wàcce benn dong ci àdduna. benn boobu ci nañu yërëmante ñun suñu biir, bàyyi may ci nañu yërëmante mu dese fa moom juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yooyu li muy yaatu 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 di bari, ku dajeeg yàlla yóbbaale bokkaale bokku ci. kon dañuy gis ni bokkaale sunu borom tabaraka wa taala mbir mu ñaaw la, mbir mu doy waar la. jaam bi war na koo xam bu baax, moytu ko, ndax loolu moo koy jural mucc ëllëg mu daje borom bi tabaraka wa taala. kon foofu nañ taxawe woon gannaaw ba mu indee qawlu ibn al qayyim rahimahullahu taala. gannaaw gi mu ni wal aqidatu salima tuqbalu maaha al amal. bokk na ci ngëneelu pas-pas bu wér, pas-pas bu baax, mooy day tax ñu nangu say jëf, day tax jëf yi jariñ la yow jaam bi. maanaam jëf yi ngay jëf, muy julli, muy woor, muy natt azaka,
muy aj màkka muy jokk mbokk rafetal jëme ci ñaari wayjur saraxe yu ni mel yooyu pour ñu nangul la ko faaw mu taxaw wala mu tabaxu ci pas-pas bu baax jëf yooyu lu ñuy bari bu fekkee pas-pas bu wér pas-pas bu baax jiitu ko jëf yooyu du am njëriñ jëf yooyu du am njëriñ moo tax sunu borom tabaraka wa taala ci téeréem bi mu ni man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun borom bi tabaraka wa taala ci laay ji nee na képp ku jëf-jëf ju baax man amila amalan saaliha képp ku jëf-jëf ju baax moo xam góor nga wala ngay jigéen moo xam góor nga wala ngay jigéen lan mooy condition bi mu ni wa huwa mu'min fekk ba muy jëf-jëf ju baax ji huwa mu'min ku gëm yàlla la ay ku pas-pasam baax la waaw ku pas-pasam baax la borom bi nee na kooku day waa jooju day moo xam ku góor kooku wala ku jigéen kooku day fala nuxiyannahu xayaatan tayiba dinaa ko dundal dund gu teey dund gu dal ay fi dunia ay ki am pas-pas bu baax ki am pas-pas bu wér day dund gu dal ci àdduna wuuteeg ki amul pas-pas bu baax ki ko amul moom dundam mënta dal ci kaw suuf moo tax da ngeen gis ni ku amul pas-pas bu wér ay mbiram day jaxasoo dundam du dal kooku da nga koy fekk mu jàpp ni nit ñi ñoo yor wërsëgam nit ñi yor wërsëgam wala mu jàpp ni nit ñi mën nañ moo lor ci moom mu jeexital ci moom ba jaral ko muy def ay pexe am na koo xamante ni ñàkk pas-pasam bu baax li muy dépensé pour toog ci siège bi ñu ko jox kenn xamul nu mu toll maanaam fi ñu ko nomee mu toog fa moo xam liggéey bërëbu liggéey la wala ndombata wala lu mën a doon ba amul pas-pas bu baax day def lu ne ngir sax ci bërëb boobu te xam li bërëb boobu yàlla moo ko fa teg subhanahu wa taala te bu neexoon yàlla pexe bu mu mën a def du ko dëj ca bërëb boobu dafay jóg waaye ñàkk pas-pas bu baax moo jàpp ni moo ko yóbbee mu jàpp ni bu deful pexe dem dugg fële gis maa mën diw ak jabarkat sàng diw dem fa mu defal koy mbir du sax ci place boobu maanaam moom dundam àndut ak dal bay na maa koo xamante nag pas-pasam dafa wér moom lu mu am day xam ni borom bi moo ko jox subhanahu wa taala lu mu ñàkk tamit day xam ni yàlla moo ko xañ day dund gu dal day dund gu dal kon kooku la yàlla ni fa la nuxiyannahu xayaatan tayiba maanaam dinaa ko dundal dund gu dal fi dunia ay fi hadi dunia adduna bi ñu ne waaye borom bi nee na du ma fa yem de wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yamaluun suñ dajeeg man ëllëg nag danaa leen fay payoor bu gën a rafet ca lañ doon jëf da nga nekkoon ci àdduna amoon pas-pas bu baax di jëf-jëf ju baax maanaam di julli di woor di natt azaka di jokk mbokk di rafetal jëme ci ñaari waajur di rafetal jëme ci dëkkandoo yi ni mel jëf yu baax yooyu nga xam te ne ay jëf yu rafet la borom bi nee na la nga doon jëf la mu rafetee noonu danaa la fay lu ko gën a rafet bi ahsani ma kaanu yaamaluun foofu tax ñu fay jàngee kon ni kon aljana la fay dugal nit bokk na ci lan jëf ndax borom bi dani wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun danaa leen fay lu gën a rafet ca lañ doon jëf kon ñu dégg ci ni kon aljana dafa bokk ci liy dugal doomu aadama yi aljanna mooy lan mooy jëf mooy jaamu yàlla waaw mooy jaamu yàlla kon dañ ci déggee kon maanaam jàpp ni yow da ngay nekk ci sa lu la neex doo julli doo woor sa pas-pas baaxul lu la neex def boo dee dugg aljanna da ngay nax sa bopp da ngay nax sa bopp aljanna gannaaw yërmande yàlla sunu borom tabaraka wa taala ndax yàlla ci yërmandeem la ñu dugalee aljanna waaye yërmande googu day ànd ak lan day ànd ak jëf kon aaya bi tegtal la bu wér buy wane ni
jullit bi pas-pasam bu baaxee dundam day dal ci kaw suuf dundam day teey ci kaw suuf naka noonu bu dajeeg borom bi tabaraka wa taala mu jox ko dund gu gën a teey dund yépp mooy dugal ko fan dugal ko aljanna naam gannaaw loolu mu ñëw nag ci musiba bi nekk ci pas-pas bu baaxul xam nga li ñu doon wax sànq ay ngëneel la ci pas-pas bu baax mais yi muy bëgg a tudd nii xafidahullah mooy contraire u pas-pas bu baax pas-pas bu wér waaw mooy ki am pas-pas bu baaxul moom kooku dundam wal iyaadu billah fii ci àdduna ak bu dajeeg borom bi tabaraka wa taala yal na ci yàlla musal moo tax mu ni wa ala al aks min dalik li ñu wax sànq ci ay ngëneel mooy contraire u pas-pas bu lan bu baaxul al aqida al fasida pas-pas bu bon moo tax fii mu ni fa al aqidatu al fasida pas-pas bu baaxul tuxbitu jami al amal day mabbu sa mboolem jëf gis nga tey sa pas-pas bu baaxul sa julli yi sa koor yi sa azaka ji aj màkka yi yu baax yooyu saraxe yi jokk mbokk yu mel noonu yooyu yëpp lay màbb maam da koy màbb da koy yàq tuxbitu jami al amal qaala taala borom bi tabaraka wa taala wax ci téeram bi di wax ak yenentam sallallahu alayhi wa sallam yenent bi bu yàlla waxeek moom rek subhanahu wa taala lañ ciy déggee mooy ku dul moom saful di wax yàlla moo wax ko bi yonentam sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa laqad uxiya ilayk wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wa la takunanna min alxaasirin borom bi tabaraka wa taala dafa wax ko bi yonentam fii mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko ci dëgg-dëgg day man maa la yénkewal ay maa wàcce ci yow alquran ak sunna wa ila alladina min qablik ñi la jiitu tamit ci ay yenant ñi la jiitu ci ay yenant maa leen yenkewal la ñu doon woote man maa leen ko yenkewal maa leen ko joxoon waaye li ma lay xamal daal mooy la in ashrakta yow mii di muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la in ashrakta soo bokkaale woon ay soo ma bokkaale woon man mii sa borom soo ma bokkaale woon man mii di sa borom mi ni ko la yaxbatanna amaluk say jëf day yàqu say jëf day yàqu waaye wala takunanna min alxaasirin di nga bokk ci ñiy perte ëllëg wal iyaadu billah yawm alqiyaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yàlla di waxal fii léegi ku dul yonent bi moom ndax saf na wax abadan waaw bu fekkee yàlla moo joxar bi ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam wax ak moom te du ko mos a bokkaale nag waaye yàlla day wane fii ni moom subhanahu wa taala ni bakkaaru bokkaale moom amu ci kum ciy seet maanaam xayrul bashar ki gën ci doomu aadama yi bu doon am na ku ñuy seet ci bakkaaru bokkaale di ko jéggal est-ce que du moom moo ci gën a yey moom wala déet moo ci gën a yey waaye yàlla sunu borom tabaraka wa taala wax ak moom boog alayhi salaatu wassalaam loolu day wane ni ku dul moom yonent boobu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam saful di wax kon bakkaaru bokkaale lu doy waar noonu la borom bi waxee ba léegi ci yeneen yenent yépp maanaam bi mu tuddee lu bari ci ay yenent moom borom bi tabaraka wa taala ci suratul an'am dafa ni dalika huda allah yahdi bihi man yasha min ibadihi walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yacmaluun borom bi tabaraka wa dafa tudd ay yenent yu bari alayhim alsalatu wassalaam wax ci mbaax jëm leen defal ngëneel gi nekk ci ñoom mu ne nag loolu njubul sunu borom la moo koy baaxee ku ko soob ci ay jaamu waaw moo koy baaxee ku ko soob ci ay jaamam subhanahu wa taala waaye nag mu ne yenent yooyu dañuy baax walaw ashraku buñ ma bokkaale woon la xabita anhum ma kaanu yacmaluun lan doon jëf ci ay jëf yu baax ma daal di koy mab yàqu kon lii dañ ciy jàngi ni kon
ashirku yuxbitu al amal maanaam bokkaale dafay màbb ay jëf waaw boo bokkaale rek bokkaale boobu dafay màbb say jëf wal iyaadu billah bokk na ci pas-pas bu bon li mu mën a jural nit ki mooy da koy xañ aljanna xañ ko njéggal mooy nit ki bu faatuwaaleeg bokkaale moom du dugg aljanna day waral ci moom mu tàbbi sawara te bu fa tàbbee dafay béel dafay sax wal iyaadu billah yow dinañ la xañ aljanna doo fa dugg ñaareel bi di nga dugg sawara ñetteel bi mooy boo fa duggee doo fa génn wal iyaadu billah looloo tax sunu borom tabaraka wa taala ni inna allaha la yaghfiru an yushraka bi moom yàlla du jéggal ñu bokkaale koog dara ay ku faatuwaale bokkaale yàlla du la jéggal waaye borom bi nag ni wa yaghfiru ma duna dalika liman yasha moom yàlla dana jéggal ku ko soob lu ko soob moom yàlla subhanahu wa taala ay tey nit ki mën na dajeeg borom bi tabaraka wa taala ñu càmbar ko xool ay bàkkaaram gis ni yóbbaale na bari ci ay bàkkaar yóbbaale na bàkkaarub njaalo bàkkaarub sàcc góor jigéen rey nit yu rëy yooyu waaye buñ ko xoolee càmbar ko gis ni bàkkaar yi lu ñuy rëy di ñaaw ba leen gën a ñaaw yépp nekku ci mooy bokkaale kooku bu soobee suñu borom mu jéggal ko ndax kooku ahlu sunnati wal jamaa dañuy wax ni taxta al machia kooku bu soobee yàlla da koy jéggal du ko topp dara ci bàkkaar yi waaye tamit bu soobee yàlla mu mbugal ko waaye lu mu ko mbugal ci bàkkaar yooyu yàgg-yàgg day mujj fan day mujj aljanna waaye ba mu des bokkaale moom boo ñëwee rek ñu gis ni mi ngi ci rek yow moom la waajo doon wax gisuñu la mbaaw am nga problème waliyaadu billah moo tax lu doy waar la borom bi tabaraka wa taala laay ji da koo tudd ci téeréem bi di fàttali ñaawaayu bokkaale doy waaram ak fa mën a yóbbu jaam bi ëllëg yowm alqiyamati waliyaadu billah noonu la borom bi delloo wax ba léegi ni laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasihu ibnu maryam wa qaala almasihu ya bani israila acbudu allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wa ma lilzalimina min ansaar borom bi nee na laqad kafar weddina ñi nga xamante ni dañoo wax ni inna allaha huwa almasih ni masih mooy isa mooy yàlla jàppe ko yàlla ñooñu génn weddina waaw maanaam ndend googu ñu wutal borom bi tabaraka wa taala moo tax ñu weddi ndax yàlla amul ndend subhanahu wa taala jurul kenn juru ko subhanahu wa taala te soxlawul kenn dimbalewu ko ci nguuram dafa mat lim doon subhanahu wa taala isa moomu nag ñu doon lëkkaleeg borom bi di ko méngaleeg borom bi bal di ko def sax ni moom mooy borom bi weddi wax jooju ci làmmiñu isa moom weddi lool xamal leen ni moom du yàlla mais jaam la ni ñoom moo tax borom bi ni wa qaala almasiixu de te mooy isa dafa wax ni yaa bani israil yaa bani israil abudullah ay yéen waa banu israil jaamu leen yàlla mi nga xamante ni rabbi wa rabbukum rabbi mooy sama borom kon fii isa mi ngi saxal lan al ubudiya ni moom jaam la mooy moom jaam la am na ku ko moom am na borom subhanahu wa taala waaye tamit di seen borom kon wax ji ñu wax fii ni inna allaha huwa almasihu ibnu maryam isa ci boppam moo ko radd moo ko delloo ni moom du doomu yàlla du yàlla waaye jaam la ni ñoom waaw mu xamal leen nag ni gis ngeen innahu man yushrik billah xam leen ni ku bokkaale borom bi tabaraka wa taala ku wutal yàlla ndend ak ku mën a doon nag
na doon man mii mooy moom Isa di wax moom mii wax innahu man yushrik billah ku bokkaale yàlla moo xam man mii mooy Isa nga bokkaale mag borom bi tabaraka wa taala wala keneen ku dul moom ci yenante yi moom nga bokkaale ak borom bi tabaraka wala sax ba ci malaayka yi waaw wala ñu gën a yées ñooñu ci nit ñu baax ñi waaw innahu man yushrik billah ku bokkaale ak borom bi tabaraka wa taala ak kenn wala lenn lay résultat bi mooy lan faqad xarama allahu alayhi aljanna kooku yàlla xaraamal na ci moom aljanna ay du fa dugg kooku du dugg aljanna ku yàlla xaraamal ci yow aljanna mooy du fa dugg faqad xarama allahu alayhi aljanna waaye wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansaar borom bi tabaraka wa taala ni ko la koy mujje mooy sawara te tooñkat yi mooy bokkaalekat yi amuñu ku leen di tinu di leen dimbali génne leen ci sawara sa buñ fa duggee lañ fay biir wal iyaadu billah kon aaya bi tamit day wane ni bokkaale day yàq mboole mi jëf waaye ku ko faatuwaale boo duggee sawara doo fa génn da nga fay biir wal iyaadu billah yàlla nañ ci borom bi tabaraka wa taala musal naka noonu bokk na ci ay yàquteem mbonaayam moom pas-pas bu bon mooy day tax sa deret du ñoŋ day tax sa deret ñu mën koo tuur wal iyaadu billah waaye tey tamit day tax sa alal du ñoŋ day daganal sa alal moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ko bi yonentam sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa qaatiluhum ay almushrikin wa qaatiluhum xeexal ak ñoom jàmmarloo ak ñoom xatta la takuna fitna ba baa fitna du am ay ba baa shirk du am bañ baa ñuy bàyyi shirk bokkaale xatta la takuna fitna wa yakuna addiinu kulluhu lillah ba baa ñuy mujjee jël léppi diine ay seen mboolee mi jaamu ñu jagleel ko borom bi tabaraka wa taala kon ñu gis ni fii ba ñu nekkee ci shirk di bokkaale borom bi tabaraka wa taala ak leneen borom bi dafa digal yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu jàmmar ak ñoom xeex ak ñoom ndax seen deret ci jamono jooju ñoŋul naka noonu ci beneen aaya borom bi azza wa jalla ni fa ida nsalaxa al ashhuru alxurumu faqtulu almushrikina xaytu wajadtumuhum wa xuduuhum waxsuruuhum waqcudu lahum kulla marsad borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam ni ko su ashhurul xurum rombe ashhurul xurum mooy weer yi ñu ormal weer yi nga xamante ni des koo wormaal ay weer yu am orma la borom bi azza wa jalla interdit ca jàmmarloo bal sax ci jamonoy ceddo jamonoy jaahiliya ñoom dañ koo wormaaloon daawuñu ci jàmmarloo te mooy rajab muharram dul qiyada ak zul hijja ñeenti weer yooyu ñeenti weer yi la borom bi tabaraka wa taala di wax ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ni bu jàllee nag bu rombe bu ngeen ci xasee génn moom faqtulu almushrikin na ngeen xeex ak faat yéefari dajeeg ñoom jàmmarlu ñoom faat leen ndax seen deret ñoŋul ndax ci bokkaale gu ñu nekk waaw fu ngeen leen mën a fekk nag fu ngeen mën a dajeeg ñoom na ngeen leen faagaagal kon aay bi tamit day tegtale ni dereti ki nekk ci bokkaale borom bi tabaraka wa taala kooku deretam ñoŋul wal iyaadu billah moo tax mu ne wa bittaali fal aqida alsalima laha athaarun tayiba fi alqulub walsuluk alijtimaci walnidam alumrani mu ne lii di pas-pas bu wér pas-pas bu baax pas-pas bu mucc dafa am ay jeexital yu baax dafa am ay jeexital yu baax ci xol yi day defar xol te defar googu muy defar xol mooy feeñ ci doxalinu doomu aadama bi maanaam nit ki bu pas-pasam baaxee bu pas-pasam wéree day jeexital ci ay jëfam ci ay cëram ci doxalinam ci léppam moo tax ñuy wax ni pas-pas bu baax société bu mu ràpp rek société boobu du baax ndax société yi li leen di defar mooy pas-pas bu baax
ndax pas-pas bu baax day defar xol bi jeexital ci cëri doomu aadama bi te doomu aadama moom bu baaxee mooy société bi baax na te doomu aadama su yàqoo mooy société boobu yàqu na moo tax li gën a mën a defar société gën koo jagal dafa indi dal dafa indi sécurité dafa indi naataange mooy pas-pas bu wér pas-pas bu baax moo tax société bu la gën a jege pas-pas bu wér pas-pas bu baax société boobu moo la gën a avancé société boobu moo la gën a nekk ci dal société boobu moo la ëpp sécurité loolu pas-pas bu baax rek moo ko man wa bil aks pas-pas bu bon noonu lay nërmalee société wal iyaadu billah noonu lay yàqi société noonu lay dellowee ginnaaw société moo tax fii mu ni fa hunaka fariqaan kullu minhuma bana masjidan fi ahdi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam fariqun bana masjidahu bi niyatin saliha wa aqidatin xaalisa lillahi azza wa jal wa fariqun bana masjidahu lihadafin sayyi wa aqidatin fasida فأمر الله نبيه صلى الله عليه وسلم أن يصلي في المسجد الذي أسس على التقوى ونهاه أن يصلي في المسجد الذي أسس على الكفر والمقاصد السيئة مرافيمني حفظه الله من أمن ñaari kuréel ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam genn kuréel gi dafa tabax jàkka ci pas-pas bu baax dafa tabax jàkka ci pas-pas bu baax ay ci yéene bu sell lal ko ci pas-pas bu baax beneen kuréel bi tabax jàkk ci jubluwaay bu bon waaye teg ko ci pas-pas bu bon teg ko ci pas-pas bu bon borom bi tabaraka wa taala digal ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam ni ko mu julli ci jàkka ji nga xamante ni moom bañ koy tabax dañ koo tabax ci pas-pas bu wér pas-pas bu baax dañ koo tabax ci ragal yàlla te muy pas-pas bu wér waaye mu tere ko moom alayhi salaatu wassalaam tere ay saxaabaam ñu julli ci jàkka ji nga xamante ni dañ koo fonde tabax ko ci kéefir waaye tabax ko ci jubluwaay boo xamante ni jubluwaay bu bon la moo tax mu indi al aaya mu ni qaala allahu taala walladina ittaxazu masjidan diraaran wa kufra wa tafriqan bayna almuminin wa irsaadan liman xaaraba allaha wa rasulahu min qabl wa la yaxlifunna in aradna illa alxusna wallahu yashhadu innahum lakaadibun la taqum fihi abada لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين هذه الآيات في سورة التوبة آيات ينجي سورة التوبة برب تبارك وتعالى من في الليرة génn kuréel ci naafiq yi ndax aaya bi ci ñoom la wàcc aaya bi ci ñoom la wàcc ci kuréel googu dañoo tabaxoon benn jàkka ñu tuddee ko masjidu diraar pour lor ci jullit ñi teqale jullit ñi ñu tolloon seenub lim tolloon ci fukki góor ak ñaar comme ni ko al-Baghawi tuddee ci tafsiram rahimahullah ñoom dañoo tabaxoon seen jàkka amoon ci jubluwaay yu bon ndax la ko lal mooy pas-pas bu bon mooy weddi yàlla subhanahu wa taala mooy gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tabax seen jàkka ngir ay jubluwaay yu bon ngir teqale jullit ñi waaye def ko rëbbukaay ba lañ bëggoon a jàllale ci pas-pas yi bon ñu mën ko faa jàllale jàkka jooju nag la borom bi tabaraka wa taala di wax fii walladina ittaxazu masjidan diraaran wa kufra waaye wa tafriqan bayna almuminin wa irsaadan liman xaaraba allaha wa rasulahu min qabl doolu ci nag di waat
di waat ni ñoom li tax ñu tabax seen jàkka jooju lu dul lu baax rek jubluwaay bu baax déedéet du jubluwaay bu baax jubluwaay bu bon la jubluwaay bu yées la waaye borom bi ni wallahu yashhadu innahum la kaadibuun la ñuy waat noonu di ko wax day ni moo tax ñu tabax seen jàkka jooju day du dëgg waxi dëgg waxi neen la yàlla nag digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko jàkka jooju day bu fa mas a taxaw laa taqum fihi abada bu fa mas a taxaw di julli mu xamal ko nag ni ko masjid la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquma fihi mooy masjidu quba jàkka jooju nga xam ne dañ koo taxawal tabax ko ci ragal yàlla subhanahu wa taala jàkka jooju la ko borom bi tabaraka wa taala digal mu julli fa ndax kat ña fa nekk di fa taxawal julli ñu laab na ñu am pas-pas yu baax na ñu set na te yàlla dafa bëgg ko laab yàlla dafa bëgg ko laab tuddee al tahaara al hissiya wal maanawiya waaw yàlla dafa bëgg ko laab ay ko xolam set wicci ci bokkaale borom bi tabaraka wa taala noonu la bëggee aussi ñuy def tahaara hissiya mooy laab gi ñu xam moo tax borom bi tabaraka wa taala digal ko mu taxaw ci jàkka jooju waaw te ñaar ñi yemuñu moo tax borom bi ni afaman assasa bunyaanahu ala taqwa min allahi wa ridwanun xayrun am man assasa bunyaanahu ala shafa jurufin haarin fanhaara bihi fi naari jahannam ki nga xamante ni moom tabax ba mu tabax da koo tabax ci ragal borom bi tabaraka wa taala da koo fonde ci ragal borom bi tabaraka wa taala kooku mooy ki gën waaw waaw kooku yemut ak ki tabax lam tabax fonde ko ci ñeme yàlla ci weddi yàlla subhanahu wa taala ñaar ñooñu yemuñu kee da ko tabax ci ragal yàlla ak dab ngërëmalu borom bi tabaraka wa taala ñaar ñi mënuñoo yem ñaar ñi mënuñoo yem waaw ñaar ñi mënuñoo yem mooy kii lii da koy jural ngërëmalu borom bi tabaraka wa taala jural ko texe bu dajeeg borom bi tabaraka wa taala waaye keneen ka lam tabax lam koy jural mooy nërmeelal ko safara tabbil ko safara wal iyaadu billah yàlla nañ ci borom bi tabaraka wa taala musal kon ci tënk lii la jagleeloon fasl bi mu tuddee al aqida al islamiya kon al aqidatu al islamiya mooy pas-pas waa islaam mooy pas-pas bu set wicc pas-pas boo xamante ni daraay bokkaale raxu ko te mooy pas-pas bi nga xamante ni moom la téere borom bi tabaraka wa taala jàngale ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xam naa dañuy taxaw foofu ba jotaay bii di ñëw ñu doog a jëlaat beneen fasl te mooy wujubu maarifati al aqida wujubu maarifati al aqidati al islamia mooy war gi mu war nag ci bépp jullit mu xam pas-pasu islam bi pas-pasu islam bi ñu doon wax ni mooy pas-pas bi wér war gi mu war nag ci bépp jullit mu daal di xam pas-pas boobu hada wallahu aalam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk